jaay sama gars yi waaw nga laa xool interview bi dina am seen ñu koy laaj ci affaire yu Dip mu naan bon Dip ragal la affaire yooyu noonu quoi léegi benn suggestion laay joxe quoi tu vois xam nga man suggestion laay joxe man magum jaaxaan naa la man nit daf ñooyam damay jaaxaan rek di wax lu rafet ngaa ko man dama jàpp ne yow sa projet ak Dip Saint-Fil job bi ngeen war a job warul nekk rek ci classe dama xool ne yow da nga maanaam da nga takkay heure quoi da nga jàpp ne yak Dip da ngeen war a ñëw rek batal ku nekk war a xam kon moo mën kii moo mën non non ngaa ko warul ne foofu noonu quand je t'ai vu j'ai regardé j'ai suivi ton émission là gis naa ne ku bëgg émission hip hop nga ku bëgg yokk hip hop nga bëgg nga tamit yak Dip ngeen job def chiffre marqué dara quoi pour le hip hop sénégalais seen collaboration mais loolu la meilleure manière mooy lan ngeen def un projet commun moo xam EP 6 titres lay doon wala un album de 10 titres loolu moom mooy meilleure façon yak Dip ngeen génn ci gagnant kenn du fi nekk naan kii moo wàcce kii wala kii moo wàcce kii bien vrai que bu album bi génnee sax fan si dañ ne non Dip moo gagné Ngaaka moo gagné mais en matière de chiffre di ngeen gagné en matière de sponsor boo leen tegee spectacle di ngeen ko am donc man loolu laa lay suggéré Ngaaka mooy maanaam nga dindi maanaam nga bañ a nekk dogmatique maanaam Dip dañu war a ñëw rek def benn battle par force ku nekk comme noonu defoon ak Akhlou Brick non non am na beneen yoon boo leen mën a meekee mani muy lan collaboration def un album comme boo xam da ngeen koy job se pète dans les coulisses du am fit du am dara ngeen xëy ne ko pan parce que Dip mi ngi lay show love mi ngi lay show love yow it am nga dépassement d'esprit quoi tamit yaa ngi koy show love donc def leen ko en cachette xëy rek drop ñu benn EP wala benn album laalu mooy gën a nice quoi mais yow nag da nga bëgg maanaam tey ji yak Dip ngeen kii nii affaire yooyu noonu quoi non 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 man gisuma yoon boobu quoi